xam ne yow yaa ngi dund boo woppee du ñëw soo dee du ñëw boo feebaree du ñëw bu sa ndey woppee du ñëw bu sa ndey dee du ñëw waaye kooku mu bëgg laa gis bu sa ruugi dee danaa ko yóbbu àjjana te moom wóor na ko ne buy nelaw bu tëddoon ci lal bu géntee daanu defe ne dee na moom gën a ragal néeg bu la ndëm bëgg laa dimbali ci bàmmeel loolu lañ danañ ko dégg de li may wax danañ ko dégg te Serigne Touba loolu la waxoon démb Serigne Touba bañ koy génn réew mi di ko yóbbu ci géej bi julli taxut ci la bañuy julli tawee Alaaji Maalik di sant di gërëm barke laa ilaha illallah ci la bàyyi koor góor ñi koor ci la bàyyi natt asaka yoolu tubaab bi yóbbuwu ko ngir jullee koor natt asaka da ko yóbbu woon ngir laa ilaha illallah yàlla dongoy bur ku dut yàlla doo dëgg loolu la ko yóbbu woon la leen lu waay wax dangaa wax lu la neex waaye léegi waxtaankat yi sóob rek da ngay gis waxtaankat bu toog di fenal maam Cheikh Anta ba sëñ Xaadim kontaan ci fen ya woo ab taalibam ne ko may ko oto mu ne jëwriñ may naa ko oto te ki ma woo ne ko mayal taalib boobu di sant maam Cheikh Anta oto gis